yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. waaye Diop tey nag ñu fas yéene waxtaanee lu am solo muy sarax daa baax loolu waaye sama sëriñ ki bëgg sëy takk soxna wala ki bëgg boroom kër yan sarax la war a mën génnee pour mu gaaw. waaw képp koo xam ne yaa ngi dugg ci mbir lu jëm ci wàllu sëy loo xam ne ko war a tàmbali daal wala ubbi boutique wala sos dara daal booba balaa nga ko taxawal da ngay fexe am mbiskit suukar tàngal bu ko defee mélanger leen mbiskit suukar tàngal ak guro bu defee mélanger leen bu la neexee itam biscuit bi mburu mën na ko remplacer beñe bu ko defee loolu soo ko saraxee door a dugg ci mbir moomu soo ci duggee su dee loo ci ragal doo ko gis su dee loo bëgg mu aajo bi faju loo bëgg mu tàmbali bi baax mujj gi baax dina baax bu ko defee da nga leen di boole mu nekk benn sarax nga séddale ko bu ko defee dooru tàbbi ci loolu. d'accord sama sëriñ ki bëgg a voyage tukki nag ban sarax lay génne. waaw même ki bëgg tukki sarax boobu saraxam la. d'accord ndax déggoo ma ne lépp looy tàmbali wala looy bëgg a dugg. kon ki bëgg a tukki sarax boobu day nekk saraxam. sama sëriñ ki nga xam ne dafay gaaw a mer wala day jig saa dikkale kooku tamit ban sarax la war a génne. waaw kooku rabam da ko gëj a saraxel am ñoo xam ne seen rab dañ ko war di saraxel soow ak dugub. mën na nekk caakri mën na nekk laax. d'accord bu ko defee ñu nga gis njëkk saag rek di mer. njëkk saag dañu bëgg sax xaru duñu bëggati dara. seen xol di naqari ñoom boo xoolee seen rab mooy bëgg ñu saraxal leen dugub ak soow. bu ko defee suñu gëjee def rek. noonu la leen def te day ànd ak sax dafa leen di umaale ñu banque aussi teg ci. boole ci seen xol du neex. ñooñu soow nuy génnee ak dugub bi mën a nekk caakri wala mën a nekk laax waaw sama sëriñ ki nga xam ne tamit dafa nekk ci ay tolof moo xam wërsëgam dafa tëju wala bu yoree dara du taxaw ci loxoom kooku ban sarax lay génnee. waaw xam nga am na ñoo xam ne li ñu naan loxo seen loxo dafa bënn wala seen am gàtt moo xam dañuy commerce wala ñu yor métier suñu bëggee li ñuy am toog seen loxo bëgg seen am yaatu bëgg seen wërsëg sakkan boobaa nañ fexe saraxe beñe dugub waaw wala mburu wala farine beñe dugub wala beñe farine wala mburu lu jëm ci farine daal wala dugub bu ko defee buñ koy saxalee di saraxe dimanche bu nekk maanaam ba mu nekk juróom-ñaari dimanche maanaam ñu defar beño bëri nag waxuma la ñu sarax pour benn wala ñaari déedéet mais dañuy def beño bëri sarax ko bu ñu ko defalee juróom-ñaari dimanche dangeen gis seen mbir yëpp dana baaxaat insha allah. am na solo Diop macha allah. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.